vite fait. mais moo naam nag lu ma gën a neex quoi mais ndam li neex na sedd na xool lépp. lan moo la waroon gën a neex. damaa bëggoon mu duma ko du may métti dal ko ci digg géew gi. waaw lim ko def loo bëgg mu dolli si. non dama neex na trop. waaw da koo dàq muy daw ndax taxaw. non mais du ma wante la. du ma wante déedéet du ma defal. ah yëmbal wuyu leen. na taxaw bu ko neexee da ñëw jël affaire fii mooy loolu. mu ñëw ko fa na ko doon jël fii. waaw vite fait Diop 2. barke sëñ Fallou Mbacke bu ñëwee li ko mor teg li ko mor teg. ñoom ñaar ñooy ànd ay logo lañ. waaw bi Diop blessé na combat bi taxawoon na mu blessé mu ñëw jël ko ñu bëre. maanaam mu ñëw jëlal xaritam. waaw c'est comme doomu ndeyam la ay seex lañ mu ñëw jël affaire yi mooy loolu. est-ce que Diop dina bëre ak yow. ah xaw ma de loolu moom damaa bëgg rek wax. waaw yow li nga bëgg nga wax. Diop bu jëlee fi fee. Diop bu jëlee fi fee xam nga bii tëddul mais bii day jaaxaan. bilaay walaay. dégg nga. Diop day bagaar rek gis nga li mu def fii. yow ñoom kon li xeex bi dina baax. yow Mor oui Mor gis nga Mor barki Seydina Mohamed Mor moo mën fukki Diop 2 buñ taxoon fii ñu contact sans dara Mor daan ko 10 combats. waaw mais xam nga lamb yi fi mu toll ak station bi moo tax mu téye boobu xaar mais bi doon gis Mor daan def te tey defu ko Mor bu ma saa def un rek day dem jëli lamb ji moo toll fii daan bëre suuf lamb ji ak lamb yooyu bokkul waaw lamb ji waaw très bien lamb ji fi mu toll lamb ji du lamb ji muy ñàkk lamb ji mooy lamb carrière am parce que bu ko ñàkkoon nag day demee neneen calcul bi moo bari. gars yi ñoo ko téeloo moom na ko calculer bu baaxee nga dem bu baaxul nga taxaw gars yi ñoo ko wax loolu non lamb ji ankay lamb ji fi mu toll te Diop 2 tamit du cuune Diop 2 bu génnee fi yow lay jël waaw wuyul fi kaay la solution wa ngi noonu dama ko newoon am na loo xam ne boo ko waxee sax non waxal wala ma teg vocal yi waxal dama ne nga ne ma lu métti métti lu moo ne ma lu métti métti dem bu Mor du laal suuf te bu soobee yàlla bu Mor bu jógee ci moom ñu ñooy bëre moom wax lii de soxlawul woon kër de soxlawul waajee damm bi kii la woon rek mooy loolu ñoom xam nañ ne kooku taxul woon mooy jóg moo la doon tooñ Serigne Touba moo la doon tooñ waaw moo tax gis na ko mais Bamba lamb xanaa dañ leen ko déewoon dama doon dégg boobu ba léegi nga lamb ji xanaa dañ leen ko déewoon dama doon dégg boobu ba léegi nga naan ba fa muy mujj Diop du ma sa jël si Mor Kang Kang ñaata journaliste ñoo doon jàppale su Diop ñaata journaliste ñoo taxaw ne lamb ji déglu ma rek déglu ma rek ñaata journaliste ñoo taxaw waaw da may déglu am na ku doon taxaw ne lamb ji kii song la ñu daal gis nga luy xew suba yàlla ne moo xam ñun lamb ji gën a tëb man maa ko wax mais su ma demee ba noppi ñëpp war nañ mën a tëj seen lamb lamb ji Bamba mi lamb ji bëgg du ko ñàkk barke Sëñ Touba Bamba Anaconda lamb ji dama ko indi lamb ji gaaw la bëgg bëre vite fait ma indi ko lamb ji gaaw la bëre fëgg la Modou fëgal ma indi ko lamb ji gaaw dama teg système boo xam ne ni mbër may indi nit du ko xam lu tax muy bëre mu tax muy doon muy gaaw ah lu tax muy gaaw waaw mais yàlla moo ma nangul yàlla xale lay àndal mais Bamba li ñu war a laaj Bamba du loolu jamono ji lu tax ngay làq say mbër loolu lañ la war a wax waral loolu voilà man dama ñëw ne tëll ci lamb après mujjee bi neexul ci man samay xar di dee ay 17 xar ñuy dee samay nag di dee coow li bari samay jabar samay xullu ak moom doo xam lan la ma ne lii xaaral ma loolu nga reculer waaw léegi ba ma looloo nag yàlla may ma jabar ji xees pàcc nga ni mais Bamba dañoo gis loo xamante ne nii dañ koo seetlu ci lamb ji da ngaa dugg saafonte ak ki nga xamante ne nii moom moo indi Diop 2 sëñ Mor ñu gis tamit tegtali lépp nduroo lan la waaw ñooñu samay kilifa lañu ndeysaan du ma ne mos a dépassé gis nga ñaari mbëri ñoo may indi xaalis ñun sëriñ si nii mais ñoo bokk bëri wa taw dëgg la xaaral woo ma naa kon maanaam tey gis nga tey lu ma waxoon rek waaye ma yabuñu ko man yàlla baax na daal mais Bamba mënoo dem Bamba mënoo koo dem muy Babacar daa xam sama jël sëñ Mor fee mun dafa am sëriñ soo xamante ni nii ak ay courtier yu daw làqu ci ginnaaw li nga xam ne mooy Mor Kang Kang te bu administré ma weer leen merci xam nga lu waral loolu waaw gis nga yàlla mooy boole ay nit man Mor moo ma wóolu kon du Tapha Mbeur dénk ma boppam ma wax ko lamb yi ni muy def mu ñëw daan Tapha Mbeur mu indi war ko mais nag du ma ñëwaat ci lamb nit ñi xam ne Tapha Mbeur kii lay indi ñu may contrer du ma ko def sëñ Mor bañ ko commencé indi moom commencé indi Diop 2 kon du si dafa ko dafa ñëw kaalawu ma lamb ji mu jeexee lu wax il faut que may làqal waaw jeex na man courtier la mais sëriñ si dama leen di duma mais tey boo dugg see si lamb gis ay sëñ Mor fëgg seen dënd yóbbu ne tey coalition bi yëpp dama borom daaru nga fi borom daaru gis naa ko dem waaw xanaa kon borom daaru courtier la borom daaru ngi ni moom daal moo ne courtier yéen la ko sànni gentleman ra borom daaru ngi ni la américain waaw borom daaru ngi ni borom daaru ngi ni borom daaru ngi ni gaay borom daaru ñëw na
dañoo gis ni bataille mystique da cee mooy bari sama lépp xeex bi bari maanaam moom ay seex lañu waaw barke alxuraanu gàllaaj da cee bari de Bambo nit woo na ma sax ne borom daaw da muy jàppale Diop de mais nag am na si droit mais maanaam moom ñu ngi déggante matin soir ñu ngi déggante gis nga adduna moo tax gis nga adduna nit booy wax rek lenn laa ko dese muy tuddee doom chaque jour ma wax ko sama ñaareel bu amee bu ëmbee ñoom ñaar laa Bamba yaram mi tàng na tey trop. ay ñaareel ak yow nga bëgg. Bambo gis nañu si borom daaw dañoo gis combat bi bataille mystique bi da cee bari lool parce que loolu ba si sëriñ si gis nañu si laalante gis mel ni til laa na fekk ki nga xamante ne mooy non loolu rafetul mais loolu noonu image boobu moom day attaqué sëriñ waaw. ñoom coow nañ fële si kër gi. ñoom foofu lañ yàqu. ñoom waa kër Diop de ñoom bi ni ngeen gis nga Makan Babacar barki Seydina Mouhamed Makan mooy ne lu bëri du ma bàyyi am fenn Diop de darab laa ko génneel sarax ak duulin darab xam nga pourtant borom daaru day wax benn baat boo xam ne bàyyi wala ci xel te loolay sarax Diop de boo ko bëggee jaar boo ko bëggee daan jaar la ko ci ay jigéen man ma kan mooy njëkkoon taxaw ne dégul ma kan mooy njëkkoon taxaw ne presse gàllaajam ci marem naan la nekk ban sëriñ ngeen déggaat mu koy wax amaana keneen kuy sàcc sama wax waxaat lu bari kon man damay bataille psychologique damay xam lu may wax baax a baax yaa ngi dégg darab laa ko génneel sarax ak duulin 3 jours combat bi yëpp barki Sëriñ Bamba duulin téeméer laa koy jëndal kon loolay saraxam tas darab mooy day tas damay tas ngembam tey ngembam noo ko gis dóob bu sottee ko wow ko kii laa ko doon wax ma ne ko bu sottee ko day wow day fudd rek te feeñ na ngembam dafa yumbax dóob daa mos a bëri combat mel nii déedéet mais dañ koy sant nag mais tey combat bi bataille maara yi dafa bari ci suuf bari ay maara yoo xam dañoo génnoon ci TikTok bi ne Diop 2 day daan ki nga xam ne moom moo di Mor Kang Kang tey làmb ji demee nii xaar mën naa sama tur ak bi man mais ba déggee ñu ni fii borom daal soo déggee ay mara génn xaram dal na 3x lay nuyoo ngeen ay ñaankat dégg ay ñaankat génn naan ay combat bi kuñ njëkk a song mooy daal boo leen déggee loolu sonn na làmb ji nag mooy ceeb do barke borom Touba Mbacke bu ñuy wax làmb ji de non bari na ñoo xam ne far la ñuy wax boole dara ci wax nag sëñ Fallou ko seen mara ngi ni démb borom borom suuri ak ni démb ñu ngi ñëw sëñ Fallou Kënsa la ngi noonu Kënsa la ngi ni tey mën nga di liggéeyal nit ki te doo si feeñ te loo bëgg a def mën nga koo def làmb ji nekkul woon affaire wax ju bari xam nga kenn waa kenn la dañoo def yëfu kër borom suuri dem suuri fi lañu fay maanaam di doxalee yëfu cër di ko def si suuf moo ëpp solo mais cër de si làmmiñ rek dafa yomb Bambo ay waay yow ñoo far yow waame borom daaru da ngaa dégg nga joxewoon télé démb de nu mu demee noonu ñëpp seet nañ ko nga joxe télé démb waaw dama ne woon ki may àndal mooy am ndam waaw loolu laa waxoon quoi te gis nañ la fii